lan muy dëmm. bon dëmm ñaaru xëy na bu ma gisee nit ñu koy dingat sax mbaaw mu ciy wax damay dal di ragal ni ci bopp moom ci boppam ki nga xam ne moo ngi ci am ñaari xel ñaar moo ci nekk yërëm naa la wala ma mere la mënu laa doon dëmm yow ci sa jëm bopp toog di jéem a mbubboo diine pour mën a gëm la nit ne lii nekkul wala boog nga bañ a xam ñu dugg ci sa bopp waar la wax la ay wax yoo xamante ni da ngay dem bi dootoo gëm mais man dama gëm ne dafa am loolu moom la ma wóor la naka ngay gisee nit rek xam ne kii dëmm la bon loolu aussi dafa jafe pour nga gis nit rek ne ko dëmm la en général faw feebar nga gëstu ba xam lan moo waral feebar bi dem ba souligner dëmm waaye mënoo gis nit muy dox nii rek nga ne dëmm la loolu ay bakkaar la aussi tooñ la te tam nit te dara wóor la ci loolu dara baaxu ci mais tey ji mën nga nit ku feebar mooy ñëw nga seet ba gis ne waaw nit ki bu feebaree nga xool ci médecine docteur gisoo nga seet ci leneen gisoo dafa am ay yeneen matuwaay boo xam ne yàlla daf koo baaxale doomu aadama surtout fii Afrique mais foofu am na ay gëstu yu mag yu njëkk yi daan def ba ay bëlki nag ñi ko gëm ba trouver comme fii maanaam ci guy sàmba ñi nga xam ne noonu lañ koy gëstoo ba gis ko mais en général duñu wax nit ki sax yow dëmm nga yow yaay waxal sa bopp waaw nit nag bu xëyee suba teel nag ne ko mag def nangam loolu kenn mënu ci dara te en général fu ñu ko defee rek am nañuy résultat yu baax mu ne nit da koy dondoo nit mu dondoo dëmm mu ne nit mën na dondu maanaam pap doon ko mu doon ko wala yaayam doon ko mu doon ko dañ koy doon non loolu ay wax la rek loolu wax la rek yàlla moo sàkk doomu aadama yi kenn ku ne ak nu mu la sàkke xam nga mais bu fekkente ne sa yaay dafa ne dëmm la rek njëriñoo dëmm nga loolu waxu wolof la rek ñuy naan lu judd ci kaw dangay naaw wala lu ngay nàmp léeg-léeg nga gis benn xar bu judd bay nàmpal ko day jadde ñu jël meew bay di ko sol léeg-léeg nga gis nit jur doom faatu ñu koy jox ay biberon di ko jox ay meewu xam nga ay meewu bi rek bu mag kon nàmp loolu la loolu dafay am donc loolu ak waxu wolof la rek waaw ku ko sa yaay doon moom ngay doon non loolu amul non c'est-à-dire que bu fekkee nit da nga sa ndey def la ëmb si jamono yooyu mu lekk nit doom ba mën naa doon dëmm mais bu fekkee moment yu mu ko ëmbee bi ba mu wasinee lekkul te ba mu lay nàmpal tamit defu ko mënul doon dëmm kon daal ba mu ëmb ba ngay fer su fekkee fàddul kenn waaw mën ngaa judd te doo doon dëmm waaye nag di nga am xam-xam aussi souvent c'est-à-dire parce que ndey ja am na lu mu xam maanaam juddoo nga ci deret ñu am xam-xam donc mën nga ci xam dara lu jël doomu mbër dina neex a jàngal bëre loolu aussi am na ci solo mais lu ñuy doon la ci kaw comme par exemple ku ci kaw sa yaay ëmb la dem fàddul lekk ko fekk ëmb na liir ba mën naa judd doon dëmm fekkee ëmb na te deful loolu lépp yàlla mën na ko cee musal ñoom nag ngay doon identifier nit rek daal ne kii de nañ ko coob nit en général ci benn condition lay doon moo xam nit ki xarit di ànd ak moom bu am benn genre accident bu ko dal wala benn blessure bu ko dal xam nga mais muy dem ci maamoon yi doon ci borom xam-xam yu mag yi ñuy xool benn ko yow am na ki nga doon àndal nii ak nii te ñoom duñu fekke ba ngeen di ànd bi nga amee nangam bu xewoon ak bés sàngam ak bés sàngam bu booba noonu la ñu mën di identifier ba mën a xam kii loolu la wala du loolu parce que par exemple police bu ñëwoon tey ñu sàcc dara ci kër wala ci benn entreprise police day def liggéeyam mais nag dina dem ci biir enquêtam ba xam kan mooy dëmm bi kan mooy sàcc bi loolu mooy malade bu xew dina am ñuy dem nag ba ñu mën a comprendre nag réellement lii am na ku ko def foofu la ñu mën a décider mais gis nit ñi di dox ne yooyu ci gën a bon ci àdduna aussi nga ne diw lii la te du lool waaw mais dëmm sooy lekk
day lekk nit ki comme ni ku tiim ak ginaaram di lekk wala la moom suy lekk lu muy lekk man loolu damaa jaax dañu bëgg ñu naan diw dee na de muyee ko jàppoon te mañu ko diw da ngay dem ci moom du manqué benn cëram moom suy coob nit ki moom nu ngi koy coobee day mel ni ku tiim ak ginaaram wala ak suwéem wala nu mu demee loolu moom boo ko buggee dangay xaar ba dem jafur ba ñu jàpp ko nga laaj ko nooy lekk nit ñi ñoom dinañu gën a mën a xam nuñ koy lekkee mais ñun li ñu mën a identifier normalement mooy ñoom am nañu mais ni ñuy lekk nit kat yooyu ñun duñ dem ci débat boobu débat bi nga xam ne moom la ñun ñuy jël mooy fexe ba loolu du mën a am wala bu jàppee nit ki parce que loolu da ngay gis benn accident bu am benn jékki-jékki ne ko man maa def accident bi man maa këpp lii maa këpp la te exactement du fekkee affaire yi mais nu muy demee noonu la koy waxee. léegi nag dañuy këpp oto yi dañuy daaneel oto. dañuy këpp oto dañuy këpp gaal dañuy këpp bateau dañuy daaneel footballeur dañuy daaneel bërekat dañuy baale sax surtout nag te ci gën a ñaaw mooy soxlawuñu ku tekkiwul dara loolu moo ci gën a ñaaw ku ñu laal rek dangay naan ndeysaan te ndoy baan xam nga dégg naa am na ñu bëri sax ñoo xamante ne ñoom dañ koy digaat rek mais la ñuy def sax gëmuñu ko xam nañu exactement boo demee ci village yi ci àll bi kenn ku ne sa maam mos na laa nettali loo xam te mag yooyu daawuñu fen lu la wax rek dafa am fu ñu ko teg rawatina nag ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllu ñaan comme ni sëriñ yeeg yooyu d'accord léeg-léeg ñu naan sëriñ yi sax dañuy nax yooyu mais yooyu àddunaa bindoo noonu ay nax moom ci fu ne la bokk da ngay gën ñoom suñuy daaneel oto nuñ koy daane dañuy day fekk ñu nekk ci biir oto bi ñoom mën nañoo am benn doole soppeeku benn ngelaw ba gëlëmal soppeeku ngelaw mais daaneel chauffeur bi gëlëmal ko def la ñaari tali nga foog yaa ngi daw ci tali normal te fekk yaa ngi dem ci kaw garab fekk ñoom ñoo lay gëlëmal ci loolu moo tax ñu naan doomu aadama dafa war a wut ay muslaay bu ci jëm ci loolu moom booy mooy gaa yi boo xam ne kuy dawal war na koo def waaw bon kuy dawal oto en tout cas duma dee mën a xam turu garab yi ci wolof mais am na garab bu ñu naan balaak waaw ay doom yu tuuti yu toll li moo lay yooyu ñaareel boo ko jëlee dal di ko aw ak dëru golo boo ko defee ci sa oto après nga dal di parce que ñaari accident parce que jinne dina na collaborer aussi ak dem jinne dëmm ñu komplo waaw mën na laaj kii ne ko dëmm yi ak jinne yi ay gaañ lañ waaw war nañoo dañuy souvent mën nañoo bokk ay mission ci ay sacrifice parce que jinne en général sacrifice la lay laaj nga defal ko sacrifice mu defal la mission te est-ce que xam nga jinne nu mu gaawee moo gën a gaaw loo gis ci àdduna parce que jinne am na foor bu toll comme ni ngay taxaw ne ko maa ngi dem TFM déedéet bu ko wax TFM bu ko wax TFM ne koy déedéet ñun TFM ñun dañuy doo ko door te xam nga ne ko rek maa ngi dem Burundi waaw Burundi waaw waxal Burundi rek waaw te bàyyi gaawal ne ko maa ngi dem tefes waxal Burundi rek waaw comme na nga ko xalaate fekk moom àgg na Burundi waaw kooku moo gën a gaaw ci mission mais pour ñu liggéeyal la dara aussi ñaari daf lay laaj benn sarax parce que capacité bi yëpp mënul rey ginaar mënul rey xar te loolu dafay bokk ci li koy delloo ndaw waaw léegi nag moo tax daf lay naan defaral ma lii ma defaral la lale am na yu bëri ñu yor ay alal jinni yi ñoo koy jox parce que jinni dafa am lu mu lay laaj nga jox ko lii mu jox la lale waaw loolu dafa am ndaw suma enregistré ci émission bi mu ne jëkkëram dëmm la sëy nañ luy tolloog ko fanweeri at mais gis nañ ci ñetti at yi juróomi at yi ci la dégg doog a découvrir que ne jëkkër ji dëmm la day gént jëkkër ji di naan deret day gént jëkkër ji di ko sonal ba ñoom ñaar bokkutuñu néeg ba ñaari xaritam yi nga xam ne ñoo daan fréquenté ci kër gi ñaari xaritam yi dee nañu te jàpp ni jëkkëram ci boppam moo nekk ci mbir moomu ba si doomam yi ñëpp xam ne ni seen papa day def na ko su dul noonu
loolu moom sëy nit lu ma 30 ans di doog a xam ni dëmm na loolu mën naa ne. waaw loolu mën ngaa dund ak moom 40 ans te doo xam ne dëmm la parce que maanaam feebar la pour commencer. waaw parce que xam nga aussi jur doom mu di la defaral lépp nga xëy rey ko loolu feebar la. dañuy lekk seen doom yi ñoom. waaw à plupart sax jamono moo changé mais dem daawul lekk ku dul mbokkam xëy na àddina day dox ba xëy na buy dina jur xitax dina jur buy niñ koy waxee ci wolof mais loolu boo ko gisee mooy jëkkër ji nëbb na ko bu baax buggu koo def lu bon waaye comme am na la xamante ne moom mu ngi ci biiram loolu bu xasee jóg moom ci boppam sax mënu koo téye da nga mel ni kuy daanu crise bu crise bi jógee mënoo ko téye léegi di nga daanoo foo xam ne boo jógee da ngay am kersa. façon bi noonu laa dundee ko des fois nee na day nelaw mu koy yeeyu yàgg ñu dugg day mel ni nit ku dee. dafa tukki. day fekk nekku fa. non parce que moom du jaar ci buntu bu nekkoon juróom-ñaari étage sax ci plafond bi lay jaar mais du jaar ci buntu. waaw léegi bu li nga xamante nag loolu bu xasee dem bu dul dafa delsi mais li mu mën a xamal kooku mooy bés bu ko yee te jógut mu yeewaat ko jógul su ko walbatee fi bopp bi feete woon mu feetale fa tànk bi kon moom du yeewu da ko waroon a walbati waaw da ko walbati woon boo amee maanaam ku nga xamante ne dañ ci am ñaari xel ñu koy tooñ moo xam mooy sa jëkkër wala sa jabar mun na la nga dompat ko dóor ko yeewul boo jëlee tànk bi walbati ko wala nga toxal ko ci beneen nekk dégg naa wala nga ruux ko. yow dox nga de yow xam nga lu bëri li may laaj est-ce que xamoo ko sax yow. nga ruux ko dégg naa soo ko ruuxee moom c'est fini. est-ce que li may laaj xamoo ko. kon nga wëlbati ko. boo ko walbatee mbaa nga toxal ko feneen ba boobaa dootul yeewu mën na ko sax dee. waaw duñ feebar. mais looy baan ma la mën a xamal mooy ñooñu di la ñuy mbuboo fekk ay dëmm nañ complètement ku la ci wax ne gëmul loolu yërëm ko mbaa nga mere ko. wax ni dañu seetlu nii ñun dëkk bi ñu ndóol ñi daal dañuy ñu may gis ni ñu ni jiin ay dëmm yëpp dañoo ndóol maanaam soo xoolee seen kër yi maanaam ay nit yu amul alal la ñu dara daal moom ñu ndóol dong la ñuy jiin moom fi dëkk bi moom boo ñàkkee ñu ni ñun tam la dëmm waaye soo amee alal moom mën ngaa nekkub dëmm sax bari alal kenn nduloo ko ñun dannaan la sa ndeyee liggéey. non da ngay xam ne néew doole. néew doole dañu tam la dëmm de. waaw du loolu c'est-à-dire que. mais fii ñi fi néew doole ñi ñi tam dëmm ñu gis leen ñëpp ñu ci bari dañoo néew doole de. yow loolu moom ci àdduna la bokk. ni ñu xamee borom alal yi ay dëmm lañu noonu la ñu xamee ndool yi ay dëmm lañu xanaa ngay ndool yi ngay kii rek. naka la ñu mën a def nag pour mucc ci ñoom. xam li nga lekk rek. léegi sa butéel yii ak sa sunguf yii nii gis nii soay lan ngeen ci mën a jox loo xam ne tey jii ku koy jëfandikoo dëmm yàlla dina musal ci dëmm musal ci sa njaboot nag kormak. waaw mais li gën a am solo butéel yi am na solo mais xam li ngay lekk. ak fa ngay lekk. ak xam fooy dugg aussi ma dolli wax aussi maanaam muy xale góor yi ci ñi ma ko war a wax xale jigéen ñi ci ñi ma ko war a wax xam nga mooy ka xam ne da ngay génne bi wala nga nekk nit koo xam ne da nga bàyyi sa jabar di dem di def leneen naka sa du doon wala nga bàyyi parce que nit koo xam ne da nga gis ko xamoo lu mu doon liggéey yow nga fexe ba nit kooku ngay am ak moom ay relation xamoo ban façon nit la gis ko néew na laa lekk maanaam góor ñi nga xam ne ñu jël seen genn fu ne ñu dugal ko fu ne nga dugg fa jigéen gis mu entre la royal la ganaar nga lekk moo tax góor métti biir moo leen di rey man xam naa li ma lay wax góor ñu bëri parce que da ngay bàyyi sa jabar kon da ngaa bëgg wax ni dëmm yu jigéen yi bari nañ ci dëkk bi bari nañoo am pagaay mais comme góor ñi aussi parce que aussi jigéen ñi da ngay am jigéen ñoo xam ne dañuy génn du ñu xam nit koo xam ne xamoo fu mu dëkk xamoo lam dem la xamoo jinni la xamoo lam doon
nga dem saa waaye dem këram fii fa jaaxaan foofu mu di lay jox lekk ngay naan da ngay gis ci sa biir ne ko gundal fekk dëmb la fekkee dëmb la mais yow wala fekkee ngay reer fekk moom reere na la bu yàgg waaw dëgg naa da lay fat am naa ci ay cas yu bëri yow dégg naa moom dégg naa du ma toog dégg man dama wax li nga xam ne moom laa dégg xam nga gën nañoo gisee depuis 2012 ba léegi gisewuñu mais dégg naa am na nit yoo xam ne dem nañu ba leen di suul nga ñëw yeelee te ñooñu ay dëmb leen jàppoo loolu su ma koy wax day mel ni damay yóbbi si mais xam naa boo doxee micro territoire ngay laaj ñu bëri nañ la nit ki c'est-à-dire que du ma yee dafay fekk nit koo xam ne déewul nee naa la dëm daf lay en général buñ la fàttee deret leen lay sol mu daanu ci say pomo ak sa xol dootoo mën a noyyi ñu ne yow dee nga ñun nag yàlla mën nañu ay pexe yoo xam ne su fekkee sangaguñu ko parce que buñ ko sàngee fat bakkan yi fat nopp yi suñu tam fu ne benn boo deewul woon da ngay dee mais ñooñu naan damay dëkkil neew non du loolu day fekk deewagut am ay garab yoo xam ndax lépp mu ngi ci xobu garab mu am ay garab yoo xam ne ñun dañ koy jël def ko ci fourne suurul la ko pour la ko suuree da boo tisoolee rek da ngay wàccu direct ñu naan diw dëkkil na neew bi non garab ya yow loolu mën nga ko gis nga Ndoye Bane maa ngi lay xamal benn affaire bu nit dee tey ñuy naan ñoom la du ñoom nga jël karu bopp ba dagg ko jël neefere mbaam fi gélam wuccu maanaam butit ba nga jël ko wut sabar bi nga xamante ne mu ngi ci yaramam yërëm daal nga dagg ci boo amul nga daldi jël boo amul butitu gëlëm boobu nga wut wuccu tan lay lekk mu suur mu wucc wala boo ko boolee dagg ci karawam ak yërëm boo ko suuree bu dee ñoo ko jàpp day ci sooli su fekkee dëmm yee ko jàpp waaw bu fekkee dafa dee te dee bi desee laa leer su fekkee mbiru dëmm la rek day tisooli jóg waaw day jóg mais bu tisoolee day ànd ak deret def naa ko fi ay nit mais du ma toog fii di la expliquer loolu ok d'accord mais yow bon fi may tàggoo mooy yow ak ni ngay yàqee seen diil nii doo jékki-jékki ñuy jéem a ñëw ci yow di la jéem a sóor yow man xëj na da nga mos a laajte gaaw ma di tudd ab turu nit waaye dem jóge na du benn yoon du ñaar yoon ñëw suma kër taxaw ci bunt bi di xataraayu nii nag dinaa naa man ma koromaag moom moo yëkkati dama ko bugg a rey am naa ci dëkk bi nangami fan di ko wër pour rey ko yooyu yëpp am na nit dama koy wax di ko waxaat ñaar ñetti yoon ay nit juddoo nañu fii ci suma kër gi du benn nit du ñaar ñëw juddoo fii ëmb dem hôpital dee war a dee ñu indil la fi ma lijjante bi nga de wasi na fi matracero yóbbu la hôpital fekk dëmm la jàppoo fekk ñoom ñoo ko jàppoo dañoo yàpp nag jigéen ñi ëmb yi dañu dagg corde bi yor bakkan bi suñ ko daggee nag liir bi du juddum du jot day wokk ci biir ndey bi mu dee reyaale ndey ja boo demee hôpital bu ñu tegee caméra bi duñ ko gis waaw def naa fi ay nit ñoo nañ fi comme parce que li nga doon wax sànq nee nga ma ndaw si nee na jëkkër ji dem lag yooyu man fii ñaari nit ñëw nañu fi ñoo xam dañoo ànd ak seen i jëkkër ne ay xaj la ñuy gént ak yooyu mais ba ma defee li ma wax xaj ci biiru jëkkër ji moom la raisonné ba ñëpp di ko dégg xaj bi di mbow ci biiru jëkkër loolu moom xam naa ne moom boo laajee ñii ma nekkee Dakar xam nañ ko yabal naa fi benn xale bu jigéen temps yi passé boo xam ni dafa toog am luy muucu deret ji élément bi sax dinaa ko teg kooku defe naa ni wér na bu baax a baax boo ko gisee nga laaj bu mu ñëwee fii bu mu ñëwee fekk ma Dakar dañuy naan bon alors koromaak laay seet xam nga Ndoye Bane moo booleeg moom comme xam nga yéen nag yéen da ngeen di dal sëriñ yi rek mu tax gars yi dañuy xaw a ragal mais man su ma nee boole naa la kormak rek moom xam nga du ma ko yebal fu wóorul
bu ma waxee loolu ma bàyyi ko mu dugg wax na ma ne deret dafa am deret buy muus ci deret bi ma itam wax naa ko lii ay affaire saytaane lay nitu guddi façon yooyu def sumay pexe jox na moom de dellusiwaat na fi daal ne ma alhamdulilah waaw lam doon yéeg daal moom ñëw na fi boo ko woo na ma commandé woo na la voilà merci loolu def na ko daal def na ko yàlla rek la nag mais du leneen mais daal gàttal wax ci daal gëmal ne ñooñu am nañu te képp ku koy diingat yërëm ko wala nga mere ko mooy ku xamul am na ñu nax la parce que toujours ay diine la ñuy mbubboo te nag buñ waxantee dëgg te dëgg rek nga bëgg a dégg barke sama baay ay nit a ngi nii di dem ci jàkka jeeg guddeeg bëccëg te taxaw di waare xam nañu ne am na ñii di dem ci église beeg feneen di waare xam nañu ne am na mais nag ña doon ñoom nag dañu jël diine boobu mbuboo ko rax leen pour gëm loola ne amut mooy kii la naan forot amul ci dëkk bi boo demee néegam fekk fa ay potu kamaate ku la naan forot amul forot dugadul ci dëkk bi boo demee ci néegam nga suukaru gàndeeg ak ay potu kamaate ci biir néegam bu fekkee nag koo xam ne dugg na mu ci sa maaye nax ba yow gëmatoo dara léegi yow mën ngaa gëm loolu rek mais bés buñ la songee laa di nga xamante ne yàlla julli la santaan jaajëf Kormak